salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal del ci wat ci seen jotaay yi ñu leen amal ci ñaari ayub ba suñe lay du sociologue waxtaanal leen ci benn thème tay nak ñi ngi jël thème bu am solo ñu duppé ko le viol des foules par le buzz business le cas des séries sénégalaises manam dañu sétlu ni sénégal ci jamono yi ñu tollu ni dafa melni sénégalais yi liñu japp moy ben yoon rek mo fi am ngir nit mëna ut xaliss wala mu mëna am tour wala mu mëna sew moy yaqtan askan bi waaw yaqtan askan bi té bo xolé jamono yi ñi ngi commencé gis ay série yo xamanteni ñi ngi bari ci dëkk bi ay maison de production ñi ngi bari ci dëkk bi ay site internet ñi ngi bari ci dëkk bi waye lu ëpp lu ñuy wané moy ay image yo xamanteni ku ko gis dina la choqué han ak ay wax yo xamanteni cadre yo xamanteni des fois teggin gi du ci am ngir mëna am ay nit yu leni sétan donc ñu am ay nombre de vues wala ñu am ci buzz dem nañ ba jamono ji nga xamni wax nañ ko fi toutes les instances de production du lien social dañu nek en crise ci bëreep yépp yi nga xamni ñu fay toggé nit ngir nit kim nité baax mëna jëriñ société am mo xam école la mo xam famille bi la mo xam bëreebu liggéeyu kay nga xamni Sénégal fi ne liggéey doom bu goor la donc xalé dañuy jang école ba génn danaka dañuy am jafé jafé liggéey ci jamono joju ñu internet développé site internet yi tambalé bari maison de production yi tambalé bari waye ñom li ñu gëna japp moy ngir nga mëna ci wala nga mëna am xaaliss il faut nga manam yaqtan askan il faut nga def lo xamanteni donc wané lo xamanteni mën na nek lo xamanteni du lu gën ci askan donc lool mo waral ñuy artu artu mbokk yi di wané ni rek xeyna lool du lu gën ci société bi wa du lu gën ci société bi ñi jamono ji nga xamni ci lañu tollu film bi bes moy infidèle mom mo genn donc nga xamni bo jëlale yi nga xamni baxul ñukoy wané ak yi nga xamni xeyna ay cadre yu tegginuul la ñukoy wax waye da ngay gis ni sax manam objectif bi ñu am mom moy nit ci sétan len ndax ki nga xamni mo bind film bi deglu nañ ko mu wax waye neena mom dafa bëgg yar wa bimu waxé lolu ki nga kiko don interroger niko yow da nga bëgg yar waye dafa melni ni ngay wan yi ngay wané da nga ci soxla nom de vue ndax defon nga fi idole xeyna da nga ci jëlé won bor wa waye bi aussi da nga changer méthode muniko kenn du liggé ci mali foro donc kenn du liggé ci mali foro ndax dama may employé yo xamanteni dama leni fay donc dama am entreprise bo xamanteni dama ko wara dundal dama am njabot donc manam mom limu justifier film bi ak yimu ci wané ngir nit yi sétan ko moy kani donc dafa soxla xaaliss wa donc ñun ñi poser wu question tay su fekke Sénégal société bi kenn ku ci nek non ngay xalaté bu société bi nan lay mel bu fekke kenn ku ci nek li ngay xalaat moy lan nga yobbu sa kër waye do xalaat yow li ngay def ban jëriñ la mëna amal askan bi ak lan la mëna yakal askan bi kon société bi nan lay mel ba ben xabaram xam xam waxon ni nit ku ne warna poser wu question bobu si tout monde faisait comme moi bu ñëpp defoon ni man nan la société bi di mel ben borom xam xam benen borom xam xam bu am solo wax ni travailler c'est contribuer par des services particuliers à l'existence de tous en assurant la sienne propre mune liguey moy nga fexé ba yow li ngay def muy nga tuddé ko liguey li nga ci wara ñu ko xalaat moy ban jëriñ la mëna indil askan bi bala ngay xalaat lan la ci yobbu sama kër donc tay Sénégal su féké ki def téléfilm ak ki def théâtre artiste bi ki nga xamni homme de média la ñu yor maison de production yi wala ñu yor site internet yi nga xamni ay enseignant lañ sociologue journaliste yi ñi nga xamni ay promoteur de média lañ juriste juge ouvrier kenn ku ci nek bu fekke yow li ngay xalaat moy man sama liggey bi ban jëriñ la mëna amal askan bi bala ngay xalaat lo yobbu sa kër donc buñu fekke am nañu société bobu yaakar na ni lu bari dina mëna soppeku donc lolu ñu ngi ci artu mbokk yi walen ni rek li nga xamni ñu ngi koy wone dama koy faral di wax manam kep ko xamanteni sa borom gëm nga yalla bo fekke artu wo ci addu wo ci
bo faato sa borom dina la ko laaj ndax fi mu jëme société bi ndox amu fa kep ko xamanteni aussi gëm nga histoire waaw gëm nga histoire donc so déwé histoire dina la ko laaj ndax damay faral di wax ni nit ku ne war na xol xalaat laaj bopam mom tay su dé won ndax nit ci dinañ joy ñeriñam ndax société bi dina joy ñeriñam bu féké out amo tontu bobu donc nga dem wuti tontu bi benen bi moy kep ko xamanteni gëmo yalla gëmo histoire waye gëm nga sa intérêt bop sa banexu bakkan yi nga xamni ñu ngi tambali daw ci société bi ñu bayiko nga xamni dafa yak nit dafa yak jiko ndax société nit la té nit tamit buñu waxé nit société donc bu féké yi mu ngi continuer di daw ci société bi bañu yak xelu nit yi yak xolu nit yi bu nit yak ba nga xamni dootu ñu doon nit donc société bu yakko kenn du ci mucc société bu yakko kenn du ci mucc donc ñi ngi wax sénégalais yépp ñu baye xel lolu ñu xamni société mom penc la wa té penc ay nit ñokoy dundé té nit yoy dafa am dafa wara am nuñu wara mel ngir penc mi mëna am jam wa ngir penc mi mëna am jam té nit aussi manam ay valeur la donc nit ay valeur la yo xamanteni mom lañuy def ci mom nga xamni dina nek nit ku nité wa nga xam dina nek nit ku nité du ko xamanteni lumu xalaat rek nimu ko xalaaté la koy waxé du ko xamanteni lumu xalaat rek nimu ko xalaaté nonu la koy défé wa donc lolu mom motax ñu naan culture lolu mom motax ñu naan civilisation su féké nak dañu bayyi nit yi ak seen bop ñi wax ni pudeur mbirum lo xamanteni la luñu dépassé la dañ ko rawéssu donc dinañ tok société bo xamanteni manam doto gisati talibé bu respecté sëriñam doto gisati nit ko respecté yaayam doto gisati raq bu respecté magam doto gisati xalé bu respecté mag waaw donc lolu lañuy tambalé di togg ci société bi ñu ci artu ñep di wax ni rek ñu ngi jaajeufal mbokk yep yi nga xamni ñu ngi ci doon xex xeyna ba am nañ ci tout résultat waye ñun liñu gis sénara def ko yaakar nañ ni du lolu mom moy xex mbir bi ndax sénara dafa am ñu ño xamanteni ño fa nek askan bi di len fay par wer donc ñu wara liggéeyal askan bi saytu lepp luy jaar ci média ndax média penc la wa kon buñu xaaré ba ay nit duga fele ñew jox len plainte ngir ñu réguler ñu génné li ñu génné ñu japp ni loolu ñu def manam amul lenn lo xamanteni dinako fajj ci problème bi nga xamni mom mo am wa ndax li ñu japp moy film bi du lo film bo xamanteni dafa wara daw ñom nak génn nañ ben arrêté wax ni télé bi koy tek donc nañu def moins de 16 ans benen bi moy nañ ko tek au-delà de 22h30 benen bi moy yenn image yi nga xamni baxul ak yenn parole yi nga xamni baxul nañu fexé ba buñ ko tek donc yaakar na ni lolu du lolu mom moy fajj mbir mi liñuy laaj sénara rek mom moy bu régler té lolu aussi dañ ci gëna soñu sénégalais rek di len ci soñu di len wax ni ñun buñ ci wax c'est pas parce que dañuy imposer sénégalais waye comme dañu nek citoyen sénégal donc bokku ci réew mi mu nek réewum démocratie donc féké réew mi non la bindo kenn ku ci nek am nga ci ak am nga ci yelef té bu féké penc lañ wax donc kenn ku ci nek war na ci mëna gis ta bop waaw ci walu kom kom gi niñ koy sédélé waye valeur yi nga xamni mom lañuy tek ci table bi donc nan lañ koy doxalé xamna fi ñi mujjé rek mom moy di fatali mbokk yi rek ni ñun dañu nek ci société bo xamanteni lepp santé la waaw dañu nek ci société bo xamanteni lepp santé la kon société bobu talul fo té damay faral di wax ni bu féké dañu jël suñu société bi nga xamni lepp santé la ci walu politique ci walu kom kom ci walu culture ci walu société lepp lañ ko ratax donc société bobu buñu leen bëggé xéttal ci politique politicienne fait divers sexualité yaakarna lolu fimu ñu jëmé ndox amu fa donc ñu ngi fatali mbokk yépp ñu bayyi xel ni jafé amna société bi nek na ci crise donc kenn ku ci nek taxaw ngir ñu mëna joyanti ñi nga xamni ñom ñoy bind film bob ñu ngi leen wo ci responsabilité ki nga xamni mo bind surtout film infidèle nek na ko xamanteni japp nañ ni ko am xam xam la té japp nañ ni aussi ma xamoo bindu idole film la bo xamanteni mën na ko sétane benen bi moy japp nañ ni film bi amna objectif pédagogique waaw waye moyen yi mu utiliser ak méthode yi nga xamni mom la utiliser méthode la yo xamanteni c'est des méthodes incitatives té war nañu Sénégal war nañu mëna ragnatlé entre incitation hein au mal ak éducation
donc lolu war nañ ko mëna rañatlé ndax nit yi aussi buñuy dund ci société fa ñu limiter seeni bëgg bëgg donc buñu limiter wul seen bëgg bëgg rek ñom ci seen bok dañuy dem ba dootu ñamanti bëgg bëgg benn borom xam xam wax nako mu ni jamono ji ñu tollu ni nek na jamono jo xamanteni manam ci la sexualité gëna lamb waye gis na ni étude yu mu def gis na ni nit yi dañuy tambali di ñaak banexu sey té néna lool ci ñimu gëna bari mom moy jeunesse bi donc ñu bayyi xel ni sexualité bu lambé rek day dem ba sax manam nit yi dañuy dem ba di ñaak banexu sey hein donc ñu djégé ñi nga xamné ay xeltu kat lañ au moins ñu dimbali leen won leen da ngay jël ben ku ñu tuddé ñanku ak mënu be nga xamné jambar lañ ci mëna rétan lo nit waye ñoñu buñu djigé rek ño xamanteni xeyna amnañu tuti xalaatu aduna xam aduna nu muy doxé dañ leen taxaw ba ñu xam nan lañuy mëna jaaré ci rétan lo nit yi mën leena yar ñu mëna xam seen droit xam lan mom mo leen war ak lan mom mo leen war xamna loolu lañ leen indi lon tay donc di leen jaajeufal ci deglu bi di leen jox dig dajé inshallah ci yoonu jotaay assalamu alaykum wa rahmatullah